bis bii leer taxaw si xamsatu bi leer na naññ leer na naññ sëñ bi foo ko toll mu toll baraanil baaxi min al amraadi wa kabaman ankara bi i'tiraadi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mamadou Bassir Mbacké di xalif général kullu murit yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci teewaay ak kilifteefu Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké comité d'organisation màggalu xasida yi ñoo leen di yëgal màggalu xasida yi fas nañ ko yéenee amal juróom-ñaari fan ci weeru décembre 2024 ca Touba Jaalibatul Maraaxib daaray Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou nekk ci yoonu Touba Belel wa Serigne bi ànd ak comité d'organisation bi fas ko yéenee ànd ak kuréelu ahlu xasida yi di ci woo nag mboolem ñi nga xamante ne bii ñooy yëngu ci xasida ak nuñ ci mën a yëngoo moo xam njàngum durus rajas kuréel di sàkku nag teewaayi mboolem jullit yëpp bàyyiwuñ kenn rawatina njabootug Serigne Touba gi ak mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall waaye bàyyiwuñu nag mboolem njabootu Cheikh Serigne Touba yi. kàddu yi nag xam naa dañuy soññ suñu bopp rek loolu ni ko sëriñ bi diglee jëm ci bis bi nga xam ne yaakaar naa benn bis gën a ko màgg ci moom ndax moom koo xam ne yëngum yëpp dundam yëpp bañ ko xamee ba léegi génnul xasida yi ba sëriñ bi defal ko ci tawfeex yoo xam ne ëmpatul kenn ci kaw suuf te bokk na ci lay dëggal tawfeex jooju ak la ko jëmmal nag mooy màggal gi nga xam ne moom lañuy defal xasida yi te mel ne moom la ko sëriñ jagleel bis xasida yi bari na lool waaye màggalu xasida yi mel ne moom la ko sëriñ jagleel kon nag bis bi nga xam ne moom la koy defal ngir di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bis bu ko ñor la moo tax képp ku mu am moo xam ab soppe nga moo xam wëllëre nga moo xam mbokk nga moo xam taalibe nga mi ngi la ciy soññ di ñaan ñëpp ànd ko moom màggal gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy woteel ki taxoon ñu bind xasida yi moo ko njëkk màggal ndax yaa rabbana salli ala man kasani xat xasala muhammadin man bajala xasaayidi wa sallam kon day mel ne sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk màggal xasida yi. bis bi nag mbokk yi ñu fas yéene koo tàmbali juróom-ñaari waxtu ci suba tëj ko nag gannaaw bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi programme ba nag lii la ñu ko fas yéene tëralee bu ñu xëyee tàmbali bés bi ci juróom-ñaari waxtu daañu ko ubbee ak wàcc ay kaamil teg ci nag kuréelu xasida yi teg ci njàngum rajas toftal ci zikrullah teg ci bernde bu ñu jullee tàkkusaan ñu amal waxtaan wi nga xamante ne bi moom la ñuy tëjee jataay bi ñaanalante ñu ciy wooñ képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.